kuy dem ci réew tàmmoon boo fa demee jaar ci corruption jaar ci manque de patriotisme ak de loyauté vis-à-vis du pays yi fa autorité yi fi nekkoon pour di pomper di muucu askan wi loolu moo tax nga dem ci réew bul ñëw Sénégal parce que loolu amatu fi mu des nag li mën a rebuter ay investisseurs mooy corruption man de xanaa lu ma xamul moo tax je fais voter une loi pour la protection des lanceurs d'alerte parce que foog sénégalais yi xam ne dërëm bu dugg ci gafak ak réew mi ñun ñëpp a ko bokk ak ku ko mënti dugal ci biir gafak réew mi et que ku nekk sentinelle pour la bonne gouvernance ba pare état tey sa kaaraange corruption bi ñun ñëpp a ci war a dugal suñu loxo xeex ko parce que benn réew mënul développer dans un contexte de corruption endémique te bëri na Sénégal waaye lu ma ci xam bu dee ku ñu war a relever la ci saa si nañu la relever te alhamdulilah ba corps de contrôle yaa ngi fi di def liggéey bu mucc ayib ni ñuy defee audit ci contrat yi ci période yu weesu plutôt ci structure yi rapport yi fii Cour des comptes yi fa defatee rapport comme ni ngeen ko gisee ñëpp a ci teg seen bët OFNAC bu defee ñëpp dinañ ci teg seen bët beneen corps de contrôle bu defee tamit ñëpp dinañ ci teg seen bët léegi nag il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam. Le temps de la justice n'est pas le temps politique, mais ça doit être le temps du peuple au nom duquel cette justice-là elle est rendue. Parce que mënuñu identifier ay nit jàpp leen ci ay rapport épingler leen justice di daagu. Je comprends maintenant qu'il y a un déficit de ressources nañ ci liggéey pour renforcer leen moo tax on a augmenté les recrutements au niveau du centre de formation judiciaire. duñu leen teg benn pression politique pour orienter seen décision c'est pas notre façon de gouverner mais sénégalais bu ne am na sañ-sañu bu ñu nee diw sangam mii que mu nekk ministre gouvernement Diomaye wala mu nekkoon ministre bi fi nekkoon avant moi wala directeur général bu ñu ko épingler sénégalais ont le droit de réclamer que la justice fasse son travail bu boobaa man dama amul sax conc ba koy teg ci kaw dossier. Monsieur le Président de la République dañuy jàll même naa ci beneen thématique bi. am na benn kii